mbokk yi salaamaaleykum daal leen na jàmm ci seen xibaar météo ni ngeen koy yëgee li amoon ci suba daanaka laal na gox yi nga xam ñoo far ci réew mi yëpp waaye loolu mi ngi wéy di fi desandi ndax dañu am ay taw yu ànd ak donu te loolu daanaka ci gox yi nga xam ñoo ëpp ci réew mi maanaam ci diggi réew mi naka noonu dem ba ci bët saalum réew mi mbokk yi loolu nag dina jurandi ay température yoo xam ni dina xaw a wàcc daañu gis loolu mbokk yi balaa loolu ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw li di dugal bu baax a baax guus bi tax ba ñu mën a am ay niir yu takku daanaka ci gox yi réew mi yëpp rawatina nag ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët saalum réew mi mbokk yi lu wàllum température lu ko dalee ci bëccëg bi dañu am ñaar fukki degré ak ñaar ci Tambacounda muy température boo xam moo nar gën a néew ci bëccëg bi waaye ñeent fukki degré ñu nar ko nemmeeku ci Podor muy température moo nga xam ne moo nar gën a kawe mbokk yi ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi température dina dalee diggante ñaar fukki degré ak ñett ci Ziguinchor naka noonu Kédougou jàpp ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ci Sédhiou naka noonu Kolda fanweeri degré température boo xam dinañ ko fi nemee ko bu baax diggante Ndakaaru Mbuur naka noonu Kaolack waaye naka noonu si diggi réew mi diggante Diourbel naka noonu dem ba Kaffrine fanweeri degré ak ñett nar ko nemee ko itam ci diggante Thiès jàpp Louga jëm ba fanweeri degré ak benn ca Ndar Géej mbokk yi ci wàllum température ba tey dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët ci penku réew mi diggante Matam naka noonu dem ba Bakel température foofu dina dale diggante fanweeri degré ak juróom jàpp fanweeri degré ak ñeent ak ne leen ko waxee woon sax ay taw yu ànd ak doon ñu nar ko nemmeeku dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët Saalum bi yëpp di ko dalee Casamance dem ba côté Kédougou naka noonu dem ba Tambacounda jàpp Bakel te loolu mën na rogalaat ba jur ay taw diggante Matam naka noonu digg réew mi diggante Kaffrine Fatick naka noonu dem ba laal tuuti Mbour ak Kaolack li des ci réew mi yëpp daañu ka dinañ nemmeeku ay asamaan soo xam ne dina bëri ay niir yu takku sax moo mën fa juróondi léeg-léeg ay taw yoo xam taw yema may lay doon mbokk yi li ma gën a fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañu mbégte dégte leen ko waaye xibaar yi mi ngi di wéy di amandi ba tey ci li nga xam ne de suñu ay xarala yees ñu leen di ñaan bëccëg jàmm ak salaam jërë ngeen jëf